bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din bokki ñi déglu dellu si nañ ci jataay yi nga xam ne moom lañ doon def ci Masaalikul Jinaan xam ngeen ne bi ñuy mujj yëkkati jataay bi ñu ngi yemoon fi Sëriñ Tuubaa doon wax ne ixlaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa amma ida axlaytaha fi lmasiya fa zaaka xusraanun mubinun fadriya di xam le ne maanaam jaam bi wéetal gu mu wéetal genn benn temps rek ci loo xam ne ak topp yàlla la nga xam ne maanaam defu ci dara loo xam ne daf koy jariñ ëllëg nee na dana waral ëllëg mu nekk koo xam ne ku perte la bu yomal xiyame waaye nag bu fekkee ne wéyal na ko nag ci loo xam ne ak mooy yàlla la nga xam ne dafa mujj sax nag def ci ak mooy yàlla nee na loolu mooy perte gi nga xam ne perte gu biir la kon ñu war a dale fi nga xam ne fi lay wax ne wa amiril awqaata bi nawafili mu ne wa amiri na nga dundal al awqaata waxtu ya bi nawafili ci naafile ya baadal faraidi gannaaw farata ya bi la taxaafulin ci lu dul sàggan nee na waxtu yi nag kon su boobaa na nga fexe ba dundal ko nag ci ay nawaafil buñ ko waxee mooy li nga xam ne ak jaamu yàlla la te du farata bokkut ak li nga xam ne farata la ci yow bu dee farata def gi moom mooy war boo lànkee bañ koo def bàkkaar daf la cay topp bu dee naafila nag mooy loo xam ne nag yàlla sant la ko waaye nag boo ko defee dana la ci gërëm nga xam ne coobare nga koy def waaye boo ko defee itam danga ci am tiyaaba waaye boo ko bàyyi itam doo ci am bàkkaar mu ne kon yooyu nga xam ne nag nga ay naafila rek ci yow dañ ko sopp ci yow yooyu na nga fexe ba di ko baril di ci dundal sa waxtu ngir sa waxtu bañ a neen waaye nag ba'dal faraa'id di gannaaw ba nga taxawee ca farata ba noppi waaw kon bala ngaa waxi naafila li nga xam ne moom moo la war danga ko muy farata ci yow danga ko war a def ba pare ndax sunu boroom wax na ci benn xadisul qudsi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nettali mu ne sunu boroom tabaaraka wa taala day nee na jaam bi mënuma gën a jege-jegeloo lu gën def li nga xam ne moom laa farataal ci moom kon bala ngaa waxi naafila faaw nga taxaw ci farata yi ba noppi mu ne waxaaka sa niki noonu bi saw mi ci koor wala awraade ak wirdi ya wa zikri ak zikar ya wa zikar ak zikar wala fikrate ak xalaat fi tamaadi ci ak sax nee na naka noonu itam na nga fonk li nga xam ne mooy koori ngàtt ngay koor gu mag gi mooy ramadan mooy farata gi yeneen yi mooy koori ngàtt ngay nee na yooyu yëpp na nga fexe ba di ko xam di ci yéem a taxaw waaye na nga fexe itam mbay saxal ay wird ak sikarturu sunu borom yi tabaraka wa taala ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye di wéet foo xam ne yow dong yaa fa nekk di xalaat màggu yàlla gi di xalaat bàmmeel di xalaat àllaaxira di xalaat sawara yooyu yëpp dana waral sa wóolu yàlla ak sa gëm yàlla ak sa pas-pas gën a dëgër nanga ko saxoo nee na woo bi tasadduqin ak ci saraxe wa jasbil maali ak ñoddi alal ila zawil xaaji jëm ci borom aajo si li wàcc xilwaal yi ngir jëmmi kilifa gi mooy yàlla sunu borom tabaraka wa taala naka noonu itam bokk na ci li ngay dundale sa waxtu mooy di fexe bay saraxe ak jël alal sa alali bopp joo xam ne yaa ko liggéey mu lew la nga di ko jëmale ci ñi nga xam ne dañ ko aajowoo di lañ ko jox te yàlla rek tax waaw alal ji dee ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo te yittewoo ko waaye nga def ko te yàlla rek tax bu ko def ngir ngistal bu ko def ngir bëgg ñooñu wëlbati ko di la tàggal say maam déedéet ndax bu fekkee ne maanaam ngir ñu tàggale képp moo tax nga leen di jox sa alal bu ëllëgee moom doo fa am dara ndax su boobaa boo bëggee fay yàlla danaan la yow kon fayoon na la ndax lañ ca fayoon nañ la ndax lañ ca bëggoon muy aw tagg defoon nañ la ko ba noppi kon nag doo ñëwaat ma di la fayaat waaw kon na ngay saraxe tey jël sa alal di ko jox ñi nga xam ne dañoo aajowoo waaye nga def ko te yàlla rek tax nee na laa siyama rawatina nag faadalatul ayaami ak jigéeni bis yi maal aqaarib ànd ak jegeñaale yi wa bil azam ak way màgg ña
nee na yu baax yi nga xam ne moom lañ la wax nga di ko def ngir di ko dundale sa waxtu nee na nag na nga ko gën a yokk nag bis yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf leen fonk lislaam fonk leen muy bis yi ñu tànn muy lu mel ne ay tabaski ak korite ak leelatu xadar ak guddi yi nga xam ne maanaam lislaam daf ko fonk ak bis yi bu ñëwee nga gën ci farlu ci wàllu googu. waaye nee na naka noonu itam na nga fexe ba alal ji itam nga di ko jox say mbokk jege ñaale yi mbokk jege ñaale yi wala fi ñooy wax loolu maanaam am néew du rombi sëg maanaam doo yor sa alal ñi nga xam ne ñoom ñoo la gën a jege di say bokk yittewoo ko ba pare nga leen fay jéggi di dem feneen di ko fa joxe waaw kon su boobaa dootul tuddati ak mbaax waaye ak sàmb àllar lañ koy tudde kon bala ngaa yëkkati sa alal di ko yóbbu fenn fexeel nag ba jox ñi nga xam ne ñoom ñoo si yow di say mbokki jege ñaale buñ ko yittewoo waaye itam ñi nga xam ne dañoo màgg te lislaam màggal leen nga xam ne taxaw ga ñuy taxawee lislaam ak diine moo tax ñu màgg suñu borom màggal leen yow na ngay fexe itam ba di leen warmaal di yëkkati ci àll ja di leen jox. nee na wal iktisaabu ak faggu abadan ba faw bil amali ci jëf bil amali ci liggéey bi niyatal xayr ànd ak yéen yiw bi xayri ma la ci dul yokkat nee na itam na nga fexe ba li nga xam ne moom ngay dunde nga di ko faggu ci sa loxol bopp di liggéey di dunde waaye na nga fexe itam ba yéene aw yiw te fexe ba bañ a yokkat nag ndax yéene ji maanaam liggéey bu fekkee ne maanaam yéene ngi ci yéene ju sell ànd nag yéene ju sell su boobaa day nekk loo xam ne ak jaamu yàlla gu kawe lay doon kon su boobaa ngay fàggu ci li nga xam ne moom li ngay dunde nga di ko fàggu nee na wa misluha am kemam la isaalu xayrin yeggale aw yiw aw suróor wala mbégte li muslimin ñeel ab julit doon xaraamin ci lu dul naqar wa suróorin ak ay nee na bokk na ci yi nga mën a dundale sa waxtu mooy di bégal julit yi fexe bi itam lépp loo mën ci lu baax nga di leen ko defal waaye wattandiku baax da leen teg aw naqar wala loo xam ne aw ay la wax ba na nga denc li naf si ka ñeel sa bopp ala tamaadi ci ak sax sa xiiratal werdi ndaxañ teefal werdi minal awraade ci werdi ya walaw qalilan donte aji néew la li yekkoon ngir mu nekk fii xadin ci ëllëg man faatan njariñ yowmal jawaab bisub njàqare ba woon naka de ak tiis wa mu ne na nga fexe ba am loo xam ne danga koo saxoo dencal ko sa bopp mu nekk loo xam ne ay werd lay doon ci xeeti werd yi donte dafa néew mu nekk loo xam ne saxoo nga ko rek bu ëllëgee dana la amal njariñ ca bis bi nga xam ne maanaam njàqare am na ak li nga xam ne moo di tiis mu yowmal xiyaam mu ne wax res na nga xër xalal ixlaas ci salal ga wala ixfaay ak nëbb ga anil wara walis mbindeef yi tum daxu def na la tagg la dal jësaay fa fay ga ndax fa julluma bariwaana loo li ëpp ci li nga xam ne baana feeñ na laxum ñel nit ñi minu ci jëf ji fala yak suru du bari na moo njariñam xadan ëllëg is yuj tala ba def na ko niir mu ne kon na nga xër ci yooyu nga xam ne yow yaa ngi koy jëf na nga fexe ba di ko sellal def ko te yàlla rekk tax waaye itam nga koy nëbbu nit ñi loo mën ndax bu fekkee ne loo xam ne ci nawaafili la bokk loolu moom lu ci ëpp mën nga fexe ba nit ñi duñ ko xam waaye xam nga bu dee lu mel ne julli farata dañ laa sant ne la bu fekkee ne maanaam nekk nga fu jàkk am la la war mooy danga war a dem ba ci jàkk ji nga defee ko kon su boobaa loolu xam nga ne nëbb ko moom yombut waaye nag naafile yi moom ginnaaw li ñu gën a sopp mooy nga defe ko sa biir néeg su boobaa kon loolu de nit ñi war nañ ko mën a bañ a xam su ko defee nga di leen ko nëbb ndax bu ëllëgee bu la nit ñi taggut itam dees na la tagg fa nga xamante ne fa lañ lay fayee mu ne ndax kat li ko waral mooy li waral nga war ko nëbb mooy bariwaane jëf yoo xam ne day feeñ nit ñi di ci teg seen bët njariñam ca dëgg-dëgg du bare noona léeg-léeg sax mu yàqu far ndax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne wax dëgg yàlla bi muy jaamu yàlla ci kanamu nit ñi
ba muy jaamu yàlla rek a tax muy def leneen taxut waaye nag gis gi ko nit ñi gis teg seen bët tax nañu wëlbati ko di ko tagg naan kii de ku sawar ci jaamu yàlla ku mën a jaamu yàlla la te loolu rek nag bu ko déggee mën naa tax mu di yëg boppam te xam nga ne jëf moom saa boo ci gisee sa bopp rek yëg ci sa bopp day daal di yàqu kon su boobaa na nga góorgóorlu ba nëbb ko kon foofu lañ koy yemale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu